Assalamualaikum sama gaay maa ngi nuyuwaat ñëpp di jaar bu baax a baax di jaajëfal gaay yëpp di leen fàttali yéen a ngi seen biir canal Omzo TV officiel ñu ngi si jaajëfal gaay yëpp di rafetlu j'aime ak message yëpp ñu ngi si jaajëfal gaay yëpp ñëwaat ak yéen seen beneen nouvelle astuce rek ñëwaat ak yéen si Facebook ba tey naka nga supprimer sa compte Facebook su ko defee léegi dañuy ñëw dugg Facebook ñu wan leen naka nga supprimer sa compte Facebook su ko defee léegi dañuy dugg Facebook soo xoolee yaa ngi sa accueil Facebook ñu ngi sun accueil Facebook nii boo xoolee ñu ngi sun accueil Facebook nii boo duggee sa accueil Facebook yaa ngi xool fi 3 traits à droite nga dugg si 3 traits yi nii à droite soo duggee si 3 traits à droite dugg nañ si 3 traits à droite boo duggee si 3 traits boo ñëwee ba fii nga tolloog paramètre nga dugg paramètre ni xoolee ñoo ngi paramètre soo duggee paramètre nga xool ba gis propriété compte Facebook moo xool ba propriété compte Facebook xoolee dañuy dugg fii boo duggee propriété compte Facebook moo nekk nii day dugg foofu ñu cliquer si boo si cliquer automatiquement dina la indi fii bu la indee fii nga xool ba egsi fii deuxième bi désactivation et supprimer boo egsee fii désactiver et suppression nga cliquer foofu nga dugg wala moo nekk noonu ñu cliquer si dugg cliquer dugg automatiquement dana nu andi fii bu nu andee fii dina la fi andil 2 options pour nga supprimer sa compte Facebook dina la fi andil 2 options soit option bu njëkk bi désactiver le compte boo désactiver compte bi dootoo maanaam accès dootoo am ay photo ak vidéo dootoo ko mën a amati mais teewul di nga mën a continuer pour di continuer di utiliser say message di nga ko mën di continuer c'est Facebook quoi sa message maanaam di nga ko continuer boo ko désactiver mooy première option bi deuxième option bi moo nekk supprimer le compte boobu moom boo ko supprimer définitivement lépp day supprimer wu moom compte bi dootooti maanaam accès da ngay supprimer wu définitivement boo supprimer compte Facebook mooy option deuxième bi léegi dañuy cliquer si option deuxième bi ñu continuer ñuy dem boo bësee option deuxième bi nga bës continuer soo bësee continuer nga ñëwaat wàcc ba fii si suuf si fu bula fii ñu continuer encore soo bësee si bula fii dina la indiwaat fii pour garder message désactiver boo ñëwee fii nag pour nga garder say message yi da nga koy enregistrer waat nga télécharger ko say message ak nga di nga soit dina la may fii tamit pour nga enregistré waat sa publication da nga defoon sa ak say archives yu xamante ne si ne mi ngi woon sa compte Facebook say photo wala say vidéo yu xamante ne si ne bëggoo ko perte soo ñëwee ba fii dina la may accès pour nga télécharger waat yooyu xamante ne si ne bëggoo ko perte tam nekk sa compte Facebook tey ba ngaa supprimer sa compte Facebook dina la ñëw fii boo ñëwee fii dina la may pour nga télécharger waat yooyu yëpp yi nga xamante ne publié woon na ko soit lu mel na ay photo wala ay vidéo wala ay archives yu xamante ne si ne ba nga kaa garder waat nga télécharger ko boo ñëwee fii dina la indil option télécharger yëpp nga télécharger waat ko léegi su ko defee dañuy def continuer dañuy def supprimer le compte ñu continuer suñ continuer dina la indi fii nag dina la fi indil pour mu wane na yow nga yaa moom compte bi pour nga confirmer ko pour nga supprimer compte bi pour nga def sa mot de passe mu mën a supprimer wu ndax day wane ne yaa moom compte bi nga supprimer définitivement vous entrez votre mot de passe il faut nga dugal mot de passe sa compte Facebook bi doog a mën a supprimer wu définitivement boo xoolee fi mu la defal cadre bi fii nii foofu ngay dugal sa compte Facebook par exemple nga dugal fi sa compte sa mot de passe bi nga xamante ne si moo nekkoon sa compte Facebook nga enregistré sa mot de passe boo si enregistré nga bës continuer boo bësee continuer automatiquement day supprimer wu définitivement loolu daal lan leen andiloon seen biir canal Omzo TV officiel di si jaajëfal gaa yëpp di kontaan si message yi yëpp ñu ngi si kontaan bu baax a baax di leen wax ne bu leen fàtte abonné si canal bi ak bës cloche de notification yi pour ngeen di bañ di rater suñ yeneen i vidéo à la prochaine vidéo incha allah bye bye.